asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi li fi gën a fees nag ci xibaaru météo ji àjjuma gi mooy asamaan si fees na bu baax ak jant boo xam ni daanaka na fenk ci bëccëg bi bu baax a baax ba tax na jant maanaam tàngaay bi nañ ko gën a yëg ci bët gànnaar réew mi ak côté penku réew mi ay température yoo xam ne leen sax mu jéggi ñeent fukki millimètres ak lu tegal ñu xool niir yi nag nu mu tëddee ay niir yoo xam ne comme ni ñu ko waxee bëriwul daanaka parce que asamaan si leer na bu baax wala moo waral jant bi daanaka bëccëg bi day fenk bu baax indaale tàngoor bu fës parce que niir yi fi ñu koy gisee mooy côté Mauritanie ak côté Maroc niir yoo xam ne day jógee ci géej gi daal di wàll ba dugg ci suuf si ak continent bi mais côté Sénégal moom asamaan si dafa leer bu baax a baax ba tax na tey ji ci guddi li ñuy gën a xool mooy tàngooru guddi yi fa muy gën a tuutee mooy Mbour mu am ñaar fukki degré ñoom ñu am ko Dakar ñaar fukki degré ñeent ñu am ko fële ci Ziguinchor ak Sédhiou ak Kolda ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko ci digg réew mi ak fa gën a fës mooy ñaar fukki degré juróom ñaar ñu am ko fële ci Matam penku bi na am ñaar fukki degré juróom benn Bakel Tambacounda ñaar fukki degré ñeent Kédougou am ñaar fukki degré ñett ñu xool nag bëccëg bi maanaam bëccëgu samedi bi nu muy demee ci wàllu tàngoor bi dina fees comme ni ma la ko waxee parce que asamaan si daanaka bëriwul ay niir jant boo xam ne day fenk bu baax la ñuy am mais Dakar mooy gën a am tàngoor bi gën a néew parce que na am Dakar na am ñeent fukki degré ñaar ñeent fukki degré ñeent ñu am ko fële ci Mbour ñeent fukki degré juróom ñaar ñu am ko Ziguinchor ñeent fukki degré juróom benn ñu am ko Sédhiou tàngaay bi dina gën a fës ci côté Bawol ak côté Linguère bi nga xam ñeent fukki degré dañ ko am fële ca Linguère ñeent fukki degré benn ñu am ko Matam foofu mooy gën a tàng bëccëg bi ñeent fukki fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko Bakel fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko Podor bu ñu demee ba ci déggante Tambacounda ak Kédougou fanweeri degré ak juróom-ñaar la ñuy am donc mbokk yi ñu def taxaw seetlu parce que semaine bi yëpp ñi ngi ñëw ak yéen ci taw yi commencé nañ ci bët gànnaar wàcc ci digg réew mi tey dañuy dem ci bët saalum réew mi taw yi nga xam moom lañ fa jot a am ba nga ko xoolee gox ko xam yu bëri ren ji dépassé na ñaari junni millimètres loolu lu xam ne gëj naa am bu ñu ko xoolee Enampor ñaari junni millimètres ak ñaar téeméer lu tegal la am ñaar si am ñaari junni millimètres gox ko xam yi ñu gis yëpp Nduja Wolof Ziguinchor Umpak Diogué Oussouye Thionck Essyl Kabrousse ba Cap Skirring foofu yëpp bu ñu xoolee taw bi ren dépassé na ñaari junni millimètres ak lu tegal loolu nag bu ñu xoolee suñu taarixu données yi ñu am nañ ko fii ci météo loolu gën nañ ko am depuis avant indépendance fi ñu amee ñaari junni millimètres station yi la am Sédhiou amoon na 1950 ak 1956 Sédhiou amoon na ñaari junni millimètres ak lu tegal Bignona en 1958 am na ñaari junni millimètres ak lu tegal Saraya en 1951 am na ñaari junni millimètres ak lu tegal Kédougou naka noonu en 1954 am na ñaari junni millimètres ak téeméer ak juróom benn fukk Kolda en 1958 am na ñaari junni millimètres ak téeméer ak juróom fukk ak ñaar donc loolu ba la nga xoolee ñaari junni millimètres gën nañ koo am guleen ñu am ko tey ji depuis ren ji depuis indépendance loolu nag day dëggal prévision yi nga xam joxoon nañ ko ci jeex commencé nawet bi leen nawet bi kan dina nekk nawet bu am doole bu bëri ndox loolu daf koo dëggal surtout ci communes yi nga xam ne yu jéggi dayoo la ñu am ci bët saalum réew mi donc loolu la ñu amoon di leen ko jox di leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam